mooy discours am waaye itam laata muy jeexal moom Antoine Félix Diome daal dina fi rek yëkkati ay kàddu di wax ne rek comme ni ma leen ko waxee président Macky Sall waaye moom moomu doon yëkkati kàddu yi Antoine Félix Diome di wax nekk ne njabootu axlul kunti yu ki nga xamante ne mooy président Macky Sall dafa kontaan dafa am yëg-yëg ci ni nga xamante ne noonu la ñu yaree seen i ndaw noonu la ñu yaree seen i njaboot noonu lañ leen tàggatee ci diine ci l'islam ci yar ak teggin kàddu yooyu bokk na ci lim fi yëkkati waaye moom mooy sax laataa muy wax ki nga xamante ne moo fi toogal njabootu kunti yu doon wax na fi yëkkati na fi ay kàddu ci arab doon ko yëkkati na ko fii ci biir tant bi kon nag balaa may sori rek damay jox Cheikh Al Bounama ci kàddu yooyu nga xamante ne ki fi toogal kunti yu doon ko yëkkati ci arab ma jox ko rek mu gën leen ci leeral maanaam mu defal leen ci benn résumé bu ndaw laataa may ñëwaat ma bàyyi la kàddu bi. macha allah soxna Moussou ñi ngi am contentement bu baax a baax di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan comme ni nga ko résumé rek waxee ko noonu wax dëgg yàlla macha allah. ci ginnaaw bi nga xamante ni ministre bi ñëw na fi waaye sëriñ bi it tatagal ko teeru ko it ci li nga xamante ni moom mooy juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni moom lañ doon màggal fii ci Ndiassane mu amoon nag ay autorités yoo xamante ni ñëwoon nañ fi comme ni nga ko waxee ñoo xamante ni ñu ngi jugee ci sous-région bi lu ci mel ni Jazaïr lu ci mel ni Maroc ak yeneen dëkk yi nga xamante ni aju nañ fi ngir ñëw teewee li nga xamante ni moom mooy gàmmuk Ndiassane gi ñu tuddee ko ngénte li ci kàdduk Seexul Xalifa njëkk loolu mën nañ ni ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Kounta yëkkati na fi discours boo xamante ni cant la ak gërëm waaye ak tatagal ñi nga xamante ni ñooy gan yi nga xamante ni teewoon nañ fi ngeen gis leen ñu nekk ñoo xamante ne ay ambassadeur lañu jugee ci réew yi fasantikoo yi nekk fii ci fi nga xamante ni moom mooy Sénégal ñëwoon teewee li nga xamante ni moom mooy cérémonie officielle bi ginnaaw ba mu leen sante gërëm leen waaye xamal na leen li nga xamante ni moom la borom dëkk bi di Cheikh bu Mouhamed Kounta nammee woon dëkk bi moom la Cheikh bu Mouhamed Kounta ñagee woon dëkk bi lépp nag mu tegoon ko ci li nga xamante ni moom mooy l'islam te buñ nee l'islam dañu naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni rahmatan lil alamin yeneen bi ñëw nekk koo xam ne yërmande la ci li nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi waaye indil ñu tamit njàngale mi nga xamante ni moom la Cheikh bu Mouhamed Kounta andi jëmbat ko ci li nga xamante ni moom mooy dëkk bi soxna Musu waaye it nampatal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootul kunti yu ba tax na loolu nekk di law ba suñ jon yàlla tey ñu nekk nag ci li nga xamante moom mooy gàmmu Ndiassane gi nekk 140e édition ci jamono bi nga xamante ni Cheikh bu Mouhamed Kounta taxawaloon na ko fii ci Ndiassane Cheikhul Bekaay defee ko noonu Mame Sidi Lamine defee ko noonu ba Cheikhul Bekaay mi fi mujjee jugee defee ko noonu ba suñ jon yàlla tey ki nga xamante ne moom mooy Cheikh bu Sidi Mokhtar defee ko nii ñu yëkkati fi discours yoo xamante ni macha allah am na solo lool. xëy na ma jox la kàddu gi soxna Musu nga xool lan nga ciy laajaat bu ko defee ñu mun la faram-fàcceel li nga xamante ni moom la fi Moustapha jot a wax macha allah. mu mel ni rek Cheikh Al Bounama li nga fi wax ëmb na lépp li nga xamante ne rek moom la fi Moustapha Kounta doon tekki rek ci ay arab waaye di leen fàttali rek ne balaa ba kàddu yooyu jibee ba pare sax ki nga xamante ne moo fi toogal xalifa bi yor kàddoom di Cheikh Al Khalifa Kounta moom itam yëkkati na ay kàddu doon wax rek la nga xamante ne moom la xalif bi santaane ci biir dëkk bi Cheikh bu Sidi Mokhtar Kounta yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër lim fi santaane ci taalibe mi rek ngir ñu mën a topp li nga xamante ne mooy digley borom Ndiassane ndax borom Ndiassane kat Cheikh Al Bounama mu mel ni rek nekkoon na ka nga xamante ne ku béyoon waaram la bu baax a baax wax duma ne ci Sénégal waaye ci àdduna kàddu yooyu nag ki nga xamante ne mooy Cheikh Al Khalifa di porte-parole bi yëkkati na ko di ñaax taalibe yi waaye di leen soññ ci digle ki nga xamante ne mooy borom Ndiassane gannaaw yooyu kàddu nag mu am mbégte moom Cheikh Al Khalifa ci kàddu ya mu yëkkati di wax ne rek ñi nga xamante ne ñooy yeneen famille religieuse yi mën naa ne waa Touba mën naa ne Tiwaawoon Ñaseen yeeg Kaolack yeneen dëkk dañoo considéré njabootu axlul kunti yu comme ñi bokk ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu nag buñ ko waxee dañuy wax ne rek ab sotti si ak def si la ndax dafa mel ni liñ si jot a xam njabootu axlul kunti yu ak dafa bokk ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni rek looloo waral sax tey jii ñuy ngénte seen maam Cheikh Al Bounama ma bàyyi la rek nga indi si ay leeral yu gën a kii daal. macha allah soxna Musu
macha allah soxna Musu ci li nga xamante ni Moustapha Kounta ubbee na ko li nga xamante ni moom mooy cérémonie bi ci ay abyaat yoo xamante ni Cheikh Sidi Mokhtarul Kunti moom moo ko bindoon di wax ni ahlan bi sahri mawlidi sahri nabil amjadi ata bi saadil asadi xayril wara muhammadi busra hani an bir rabi qad xassaka mawla rafi bil Moustapha ni ama safi alhaasimi muhammadi Moustapha Kounta ubbee li nga xamante ni moom mooy cérémonie bi abyaat yooyu nga xamante ni Cheikh Sidi Mokhtarul Kunti moom moo ko bind muy dalal li nga xamante ni moom mooy weer wi di weeru gàmm di wax ni weeru gàmm gii na bëgg te xam ni ki gën ci mbindeef yi ci la judd muy xayrul wara mu nekk it loo xamante ni mbégte la ci bépp jullit Cheikh Sidi Mokhtar di wax ni ginnaaw loolu ba mu amee mbégte dafa war a nekk ci jullit ñëpp ngir lan ki yàlla tànn mu gën ki nga xamante ni moom mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam moom moo gane àdduna te moom moo ñu war a mën a sauver ci li nga xamante ni moom mooy àdduna bi ndax fañ mën a jëm ëllëg ndax yenent bi mbégte la ci ñun waaye tamit yërmande la ci ñun kon bu dee yenent bi mbégte la ci ñun yërmande la ci ñun kon jaadu na ci ñun ñu bégee li nga xamante ni moom mooy juddoo bu sallallahu alayhi wa sallam moo tax keroog bi mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam gis nañu kéemaan yi ci xew yëpp dañuy wax ni seytaane ñetti yuuxu la mos a yuuxu mooy keroog bi nga xamante ni subhaanahu wa taala dàq na ko biir aljana génne ko wàcce garaatam keroog bi nga xamante ni yàlla wàcce na ko it ci kaw suuf waaye keroog bi nga xamante ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam judd na parce que xam na ni liggéeyam ki ko war a mun a tàrreel ak ki ko war a mun a yàq du kenn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yi dellu ci boppam moom màggal ki nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moom moo ni man yàlla ak samay malaayika ñu ngi julli ci ki nga xamante ni moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dellu wax ni yàlla wax ni man subhaanahu wa taala man maay dëgëral xoluk yenent bi ngir nettali ko histoire ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi juge muy ay yonent ngir saxaaba yi mën a dëgërloo loolu kon jaadu na ci ñun ñu def lu mel nii dëgëral sunu ngëm ci ki nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon cib tënk mun nañ ni Moustapha ci loolu la doon orienté ci yooyu la doon wax ci discours am ñu gën a mun a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a mun a xam dayo bi ko yàlla defal parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong moom moo mun a sauver jaam ñi ndax li waawul xam di ëllëg bu ñu taxawee ba ñëpp jaaxle yonent bi ku mu woowul ci keram doo keru te bépp lépp loo xamante ne mi ngi ci àdduna yàlla daf koo def ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te keroog tamit bi nga xamante ni yonent bi judd na ba Abdul Mutalib mi nga xamante ne moom mooy maamam def lépp loo xamante ne war na ci moom mu war koo def na ko kon dañuy mën a tënk ci loolu delloo kàddu ki nga xamante ne moom mooy soxna Musu incha allahu rabbi. ñu lay jaajëfal bu baax Cheikh Al Bounama mu mel ni kàddu yi nga yëkkati rek am na solo lool ba weesu ko sax xanaa ñu jox ki nga xamante ne mooy Makhtar Koné rek kàddu gi mu sànni ci kàddoom moom mi nga xam ne kilifa la ci biir kër gi ñu bàyyi ko mu sànni ci kàddoom ci li nga xamante ne mooy cérémonie officielle bi fi jot a jaar Makhtar Koné ñu jox la kàddu. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu Ajaratu Musu xam naa balaa ñuy dugg ci cérémonie bi vraiment dama bëggoon ñu may ma ko ñu leen di wax félicitation cellule de communication bi nga xamee ni teg nañ ko ren Ndiassane ñu gis apport bu extraordinaire bu consistant bi nga xamee ne indi na ko dans l'organisation non seulement joxe beneen porte beneen visibilité la communication générale de Ndiassane Ahlil Kounti mais aussi en organisation interne ni cérémonie officielle bi demee ba tax na tout média classique yi fi nekkoon yëpp d'accord nañ ni léegi moi j'ai reçu des feedbacks yi ma am ci techniciens yi ci cadre yi fi ñëwoon ci yeneen médias yi que ça soit la 2S que ça soit la TFM que ça soit le Walfadjri ak les trucs communautaires ñu ne vraiment xale yi jaajëf kon nag dama leen di jaajëfal au nom du porte-parole Cheikh Al Khalifa di la defal mention spéciale ah njort naa ni ren vous êtes
la star de Ndiassane yàlla na yàlla def aussi nga doon staru Sénégal yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def barke borom Ndiassane macha allah ñu ngi santaat bu baax di wax ni ñu am aussi contentement bu màgg ci organisation bi porte-parole lancé un message très fort boo xamee ni xëj na gis naa ko ci 3 niveaux mais aussi loolu déterminer la dimension intellectuelle économique de Cheikh Bou Mouhamed Kounta parce que la méthode d'éducation et d'enseignement de Cheikh Abi Mohamed Al Kounti la gars yi jël comme thème mais lan moo ci nekkoon ci lu ñu xamul woon dans le message très fort sànq Cheikh Bounama mi ngi koy wax am na ci boo xam ne daf ko jagleel njaboot gi la famille Ahlil Kounti que nit ñi tourner autour de l'essentiel quoi mooy lan mooy le message de Cheikh Mohamed Kounta moo gën a siw d'abord nan la njaboot gi nekkee mu wax ni muridana kun abidan wa nasikan mustamsikan bil hablillahi baani foofu li mu ciy wax jëm ko ci jullit ñi d'abord mais tout khadre est un bon musulman soo nekkee khadre nekk njaboot Cheikh Abi Mohamed Kounti rek tu dois être un bon musulman donc loolu da nga koy jàppee d'abord mu war a déparé sa kër donc l'éducation de Cheikh Mohamed Kounta nan la ñu war a mun a def nekk ci biir kër gi yaru nekk ci biir kër gi doon ku jub nekk ci biir kër gi doon ku dëggu nekk ci biir kër gi doon jullit boo nekkee ci kër gi nekk ko ba pare nga génnee ko ci mbedd mi boo ko génnee ci mbedd bi véhiculer mais aussi encore il est important pour dire que tey njaboot Ahlil Kounti nit ñi nii ñu joxe seen loxo tey muy tey dëkku Cheikh Bounama yëpp su ma ne dëkku Cheikh Bounama yi mooy ndànk naar sunu dëkku maam di sanc buuna dëkku Cheikh Albekaay Taaw nga ñëw ndeer naar ci sunu maam Sidi Khouya nga ñëw Guy Yett Chérif jóge fa ñëw dëkku Cheikh Bou Mouhamed Kounta voilà les 5 gros villages de Ahlil Kounti il est important aujourd'hui parce que ñoom source de tranquillité lañ nekk ci dëkk bi kon ni ñu joxee seen loxo tey téye ko ba réew mi yëpp xam nañ ne téye nañ seen loxo noonu lañ ko war a continuer def buñ ko defee rek Kounta ni ko ministre de l'intérieur waxee war nañu mën a changer lu bëri de par leur verbe ça c'est important beneen bi aussi Cheikh Bou Mouhamed Kounta nous a permis encore une fois de rassembler ñi nga xamee ni ñoom la téye woon muy doomi pas-pasam yi donc du ku sant Kounta rek bambara yeeg soose yeeg léboog xoolal gisal yeneen xeet moom la waykat bi waxoon tey ñoom ñëpp ñu daje fi pour lan benn message bu fort il ñu di nañu bëggante ci ban verbe lañ ko waxee mu ne man qaala la ilaha illa allah fa kullahu awnan bil ihtizan koo dégg mu ne mi ngi wax baatu la ilaha illa allah il te dit yow njabootu Cheikh Bou Mouhamed Kounta na nga daw il faut être le serviteur de cette dernière là dawal toppatoo ko benn mbir moo tax dafa am loo xam ne moo ñu yor man la ilaha illa allah sallallahu alayhi wa sallam wax ni ne kuy dem bay génn àdduna bu laa ilaha illa allah mujjee sa gémmiñ sa yaram araamal na safara donc pourquoi il nous a donné ce mot moom la Sénégal ak àdduna war a xool parce que tey bu ñuy conjuguer le verbe laa ilaha illa allah Sénégal day am jàmm pour mu am jàmm rek nit ñi dinañ joxante loxo mais beneen facette bi nga xam ne Cheikh Bou Mouhamed Kounta jàngal nañu ko tey gàmmu gi koom-koom la j'ai vu une diversité culturelle tey booy xool j'ai dit économiquement bu ñu koy xayma événement Ndiassane du événement wu 72 heures bu ñuy mën a tëb ne wax ni benn milliard ou 2 milliards génne na fi mais en 2 mois de temps 3 mois mais kon la lan la nit ñi war a mën a jóg demal marché bi tu vas voir les Guinéens les Maliens les Ivoiriens les Burkinabés ñii ñëw gàmmu si et puis daan seen doole jël yóbbu pendant 2 mois au minimum 2 mois moo tax ñu naan le marché malien dafay yàgg du luuma boo xam ne semaine ba semaine la c'est une continuité kon tey am na ñu fiy des sax ñeneen sax dinañ toog ba guddi Cheikh bu gàmmuwaat sax waxatuñ ko gàmmuwaat c'est dans 12 jours au maxi mais di nga gis ku toog ba guddi Cheikh bu mais lan moo tax ñu fi toog ci dëkk Cheikh Bou Mouhamed Kounta boobu pendant tout ce temps te demul Mali demul Guinée demul Burkina demul Côte d'Ivoire demul fenn li maami Cheikh Bounama miy def loolu am importance maanaam nga nekk ci lëndëm mu fekk la ci fëgg sa dënn dugal la ci leer kon tey lii la ñu Ndiassane jëriñ lii la message du porte-parole bi wax au nom du khalifa donc tey àdduna bi yëpp dama wax ni li mu wax ñu ñaanal Cheikh Bou Sidi Mokhtar dañ ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér tey wane nañ ko encore une fois di nga gis ci tantu Ahlil Kounti amul xaaji amul seen ñi ñuy njëkk remercier mooy sunu mbokku Mouridi sur la forte délégation bu ñu ñëw au nom du xalif Serigne Bassirou xalif général tarixatul Mouridiya ak li jóge Tivaouane ak taal yi ak sunu waa kër maam Abdoulahi Niass nga xam ne tey ñu ngi gàmmu mais ñun ñu ngénte nag moom ko sañ a ngénte parce que nag sunu maama donc loolu ma gis ni vraiment dañuy dolliwaat sant ci yàlla aussi di remercier ñëpp di féliciter ñëpp di encourager ñëpp taalibe yi ñëw nañu en masse ñi ñëw tey ñibbiwaat di ñaan yàlla mu delloo leen ci jàmm ñi fi desit
vraiment sunu borom téyel leen te encore le message aussi il a lancé un message envers ci li ñu jëm Sénégal nag day yëngu dafa bëri di kërëb yi sëñ bi nee na ñu dal ku dem ba gis lu la jaaxal nee na nga zikr la ilaha illallah di nga am bunt nañu koy def di ko def parce que loolu la fi Cheikh Bou Kounta teg lii daal gis nañ ko ci gàmmu gi di ñaan yàlla bu mu doon sunu mujjalteelu gàmmu te lii fa am mu yokk yàlla na ko gën a yokk bu nammee ñaawit yàlla na ko yàlla def ni ren mais du ñaaw parce que dëkk Cheikh Bou Kounta la lii mooy observation bi ñu amoon daal ci gàmmu gi macha allah soxna Moussa. ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Makhtar Koné comme ni ma leen ko waxee woon rek mu nekk ab kilifa ci kër gi waaye di fi jouer aussi rôle bi nga xamante ne am na solo lool di leen fàttali rek kàddu yu mujj yi nga xamante ne moom la fi yëkkati bokk ci santaanepp borom Ndiassane waaye bokk ci santaanepp ki ko toogal fii di xalif général kullu xaadir Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta di wax ne rek comme ni ngeen ko xamee ñu ngi waajal rek ay élection yeneen ak yeneen topp ci moom nag li muy kàddu yi mu yëkkati mooy nañu dal nañu ànd ak dal te di tudd yàlla fu ñu mën di toll te xam ne yàlla moom ku ko def xarit rek wallaay dina la def xarit kon nag ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Makhtar Koné di jébbalaat kàddu gi rek suñu naataango bi di Cheikh Al Bounama mu joxe mot de la fin wam mën nañ ko waxee noonu. waaw soxna Moussa comme niñ ko waxee noonu rek ci delluwaat ci soof ci li nga xam ne la Ndiaga wax ci kàddu yi nga xamante ne mën nañ ne porte-parole wax na ko ci arab ñu xaw koo tënk tuuti suñu dégg-dégg bu gàtt ak ci gàttuk alio ndax porte-parole mën nañ ñi dafa woote waat li mu woote waat mooy jëm ci yoonu yàlla waaye jaare ko kon jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi nga xamante ni porte-parole sant na ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall ak ndaw li nga xamante ni moom moo ko fi teewal ak mbooleem membre gouvernement bi yëpp sant na leen ci taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ci gàmmu Ndiassane parce que mi ngi wax ni gàmmu Ndiassane nekk na loo xamante ni tey weesu na sax Sénégal kese waaye dafa nekk loo xamante ni lu voilà c'est international la kon bu nekkee c'est international c'est normalement ñu def discours bi ci arabe def ko ci français def ko ci langue yëpp te noonu lañ ko defee it ndax bind nañu ay journal yoo xamante ni partagé nañ ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teewoon te dégguñu li nga xamante ni moom mooy olof gi ba tax mu woote waat tamit ci li nga xamante ni moom mooy njàngaleeg Cheikh Bou Mouhamed Kounta ci wax ni yàlla li wax ci alxuraan mooy nañu ngoy ci li nga xamante ni moom mooy buumug yàlla gi te bu ñu teqalikoo te loolu la Cheikh Bou Mouhamed Kounta woote moo tax Cheikh Bou Mouhamed Kounta wax ni képp kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah jàppal kooku sa mbokk la bul am xaaj ak seen ci mbooleem turux yi fi nekk mu ne loolu boo ko defee rek jàppal ne yaa ngi bokk ci man te aljamaatu rahma wala firqatu azab kon rahma googu nga xamante ni moom moo nekk fii yàlla nañ yàlla dotti loolu jox ñu loolu wàcce ko ci Sénégal waaye Cheikh Al Khalifa ba tey ci discours am mi ngi woote di woo jeunes ñi pour ñu mun a niituwaat ci li nga xamante ne moom mooy yoonu l'islam waaye ñi nga xamante ne ay taaliba xaadir lañu nañu fonkat ki nga xamante ne mooy Cheikh Bou Mouhamed Kounta fonkat li nga xam ne moom mooy liggéeyam waaye it ñi ciy sof ka ni nit ki dafa war a doxee juróom yoo xamante ni mun nañ ni loolu bu ko bàyyee xel rek lu baree mun nañ ñoŋ ci li nga xamante ni moom mooy dundam parce que yàlla bi mu bindee li nga xam ne moom mooy doomu aadama bi daf ko booleeg ñeent wala juróom bi ci njëkk mun nañ ni mooy bët yàlla bi mu sàkkee li nga xam ne moom mooy bët doomu aadama daa jël xool ne ko bët sa kër la demal nga dëkk fa waaye daal di bind loxo daan ni jël demal loxo sa kër la demal nga dëkk fa waaye daal di bind tànk daan ni dox tànk sa kër la demal nga dëkk fa waaye daal di bind xol ne ko bëgg xol sa kër la demal nga dëkk fa loolu loo ci jàngee mooy nit ki sooy xoolal lu neex yàlla booy déglu fexeel déglu li yàlla santaane waaye booy doxal jëm ci li nga xam loolu la yàlla digle waaye booy jël tamit jëlal li nga xamante ni leew na la domm kon mun nañ ci en résumé lépp mun nañ ni gàmmu Ndiassane gi macha allah ren dafa ala daw mi te lépp mënoo koo mënul génn ci lii ma la expliqué buñ koy wax duñ fi jóge kon loolu daal wax dëgg yàlla ci laa lay delloo kàddu gi di sant ñi nga xamante ni macha allah seen liggéey rafet na muy waa presse bi yëpp
ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseau bi ak boobu ba léegi gis nañ wax dëgg yàlla seen taxawaay ku ci mel ni Lamine macha allah liggéeyam rafet na lool boobu ba léegi mu bàyyi yitteem yëpp macha allah ak ku ci mel ni président Boubacar ak ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Omar Ndiaye ñoom sëñ Hamdi Hamza macha allah ñoom Dame Kebe macha allah rabbi ak yow mi nga xamante ne macha allah depuis boobu ba léegi yaa ngi bàyyi sa yitte yëpp di def journal yi ñu koy topp macha allah Aline Samb ñoom ñëpp waa sëñ Aline Samb ñoom ñëpp macha allah ak ñi mu àndal ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm wax dëgg yàlla rafet na te incha allah soxna Musu continuation dong lay am parce que damay tëj léegi rek parce que li tax ma la continuation lay am parce que boo xoolee gàmmu Ndiassane ren jeunes yi ñoo yor lépp ndaw ñi ñoo yor lépp te ay ndaw ñoom ñooy suqali dëkk ndax Cheikh Bou Sine Mokhtar ba mu ñëwee ndaw ñi la woo Cheikh Al Khalifa ñëw woo ndaw ñi gàmmu Ndiassane ren ñëw nekk ndaw ñi ñu joué ci rôle bu am solo macha allah kon foofu laa lay joxe kàddu gi macha allah jërëjëf. di la jaajëfal bu baax Cheikh Al Bounama kàddu yi am na solo lool di leen wax ne ñu ngi fii nag ci tant bu mag bi fii lañ doon amalee cérémonie officielle bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp yi ngeen ñu doon topp waaye itam di ñaanal ki nga xam ne mooy suñu xalif Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wër jaajëfal nañ leen bu baax a baax à la prochaine.